ñoo lay faj. ñoo lay faj. ayca salaamaaleykum vous êtes sur l'émission de 100% ñoo lay faj ànd ci DJ Thiat Kana bi ak duubës. sa dugub gi dafa tardé booy. parce que sa bopp dafa tardé. ñun ñoo lay faj. ñoo lay faj. ñoo lay faj. ayca salaamaaleykum vous êtes sur. yow teel sa micro bi yow. man kay dama xamul micro fu mu jëm nataamale waat. Après les roues sont terminées ayca nii lay demee. wow. lii ma émission réew bu bu ma yàqal. ayca salaamaaleykum je suis désolé nii la. yaa du ci teel a nga rek de. dañoo yóbbu de. barki sa papa TikTok leen ko. xam nga instant bii ñoo ngi jàkkaarloo. non mais pas. gars yi dañu lay TikTok. barki sa papa su juuti bi dama koy dagg après def ko fond d'écran. gars yi ñeme nañ lool. man maay dagg juuti bi def ko fond d'écran. ñemewul lool maa ngi tudd ma nuyoo. ayca salaamaaleykum vous êtes sur l'émission de 100% ñun ñoo lay faj avec DJ Thiat Kana bi et son ami son frère Mr. Duubës lay doon noonu émission bi nii lay demee réeba tas lay doon ngeen ànd ceeg les deux meilleurs amis du monde maa ngi shout out mon frère Mr Zik mon frère maa ngi lay siyaar bu baax a baax nii lay demee saa su nekk juutam bi bu leen ko TikTok de et puis ñii def fond d'écran man damay kaf rek. non gars yi ñemewuñ loolu sax. yow toogal foofu borom kuusu Sénégal bi aja du looy nuyoo. waaw asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum Sénégal ak Aleykum salaam wa képp koo xam ne mi ngi jaaxal ak ñun jamono ji léegi dañu bàyyi xel rek maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. di la jaajëfal ci émission bi ñu ngi lay sant bu baax a baax. au fond du cœur. jaajëf. je suis désolé nag damaa jàngul français est-ce que noonu la au fond du cœur laa wax. noonu la wax. ayca nii lay daal di demee sur la télévision de Goumba TV avec les deux frères ñun ñoo lay faj nii lay demee saa su nekk 100% humeur la réeba tas la fii ci biir télé Goumba TV am leen ko léegi live and daaw rek te leen ko coach fii. mun lan moo tax mënoo ma bàyyi ma wax sama fulla quoi. man teewuma la de. barki sa papa danga maa téye. del wax man waxuma la xam nga man sama problème ñëwagul parce que man waxuma. waaye yow léegi luy sa problème. laaj naa la ko posé ma. monsieur Dou quel est ton problème. sama problème lenn kese la de. muy lan. yéen bu ngeen may invité yéen du ngeen ma taagu man sangoo ko ma defoo wala ngeen ñëw ni dégg ak seen i camarades ni ngeen may invité. fii Sénégal la. Sénégal la. génnal suñu ko génnal def toi. mais ñu judd dañoo tàggu. léegi maa woon sama gémmiñ waxatu. putain ma saay ayca dañ leen doon mosal rek lii mooy émission bi quoi Abdou balaa ñuy dagg li nga xamante ne mooy émission parce que mi ngi commencé neex te lii mos dong la quoi bande annonce ki la loo ñu mun a may. waaw li ma leen di may xam nga mooy lan. ndeysaan dafa amoon benn gumba. ak benn lafañ. ndeysaan ñu toog ci benn raaraa di añ bi ñu añ ba ci yàgg benn oto jaar fa pour sëral seen añ bi. amul problème ndax gumba gi du gis. bi añ bi poussière ndeysaan ñu mer nag ci sensé nag. oh déception. léegi lafañ bi jug ne day dàq ji oto ba. gumba gi ne ko fan nga jëm. lafañ bi nag dama koy dàq ji gumba gi ne ko toogal jàpp naa numéro bi. te ñoom lekk nañ boolu añ ba pare. waaw. kon tey jaratul ñuy dem police. jaratul ñuy dem police. yow doxal nga daagu nii est-ce que nekkul ne yow la woon kon sa maam la.